chers amis internautes Yeumbeul TV ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di am mbégte ak contentement ci bàyyi xel bi nga ñuy bàyyi xel tey ñu ngi fii Yeumbeul Sud ci wetu centre commercial Al Maktoum ñëw fekk fi ndox mu bon moo xamante ni xet gi foo ko natt weesu na ko nit ñi di ko dundin woo xamante ni jéggi na dayoo léegi nag dañoo ñëw ngir dékk leen suñu micro ñu wax ñu ana naka lañ koy dundee. dañuy jaay añ di jaay ndékki mais gisatuñu client ndax ndox mu bon mi xam nga ne lii mënut a ànd ak lekk wala naan xasaw na salte na ca ndox mi nag suba gu ñu xëyee muy gën a bëri ñun loolu moo ñu jaaxal wax dëgg fa yàlla kuñ ci dimbale daal ñu jël sonn nañu de di fay luyaas bu cher te gisuñu client ca weer ak moromam jege na metti na torop. càkkiri ak ngalax sax laa doon jaay guddi gi mais mujj gi gisatuma sax client kenn ñëwatul ma arrêté ko léegi ñu ngi jaay ndékki di jaay añ ba tey gisuñu client ndax ndox mi parce que oto yi bu ñu rombee dinañ la tisal déjà benn xet gi mu ngi ñuy bëgg a rey fii kenn xamul daal nu mu demee nii wax dëgg yàlla bu ñu si dimbali woon ñu jël 19h laa fii ñëw waaye du ma gis kenn ba 23h bi may wàcc du ma gis kenn li may jaay sax du ma gis kenn daal ndax ndox mi. ndox bi yàgg na ndox bi ëpp na weer jooy nañ fii fu ne man kay jaabere bii lay jaayee di faj sama soxla léegi ñu toog fii kee di jaay ndekki añi reer mu bàyyi jaay ngalax ndax ndox mi ñu commencé añ ndox bi sonal nañu lool. ndox bi da lay toxiqué quoi man mënu ma noyyi parce que lii laay leen doon chaque jour parce que su ma koy noyyi sama bopp day metti dama mujjee voilà seede yàlla xoolal pompe bi moom lay pompe nii pour sama masque bi pour mu sentir odeur menthe ma mën a toog liggéey quoi parce que man gisoo affaire bi tout droit si man la nekk quoi kon ñun ñoom ñoo ñu mën a jàppale mais nañ ñu jàppale quoi. barki dem la fi mujjee benn yaay boobu boo xam mu ngi yóbbu ab doomam muy dem jàng tu vois donc fi la traversé moo xal yëpp ñu daanu si ndox mi parce que oto bi la noonu moytu quoi parce que benn oto day jóge ne benn oto jóge ni bi jëm Kër Massar bi jëm Télé Mame Diarra léegi au lieu que moom muy defaat pour mu mën a génn si la daanu ci biir ndox mi xam nga loolu c'est pas normal te fii moment élection bu jotee maire yi dañuy dugg si koñ par kër la ñuy dugg du ñem ci mbedd mi kër yëpp la ñuy dugg benn nuyu la safante yow wax la ne dañoo am soxla di ko léegi boo leen wootale après ñoom ñu dem bàyyi la fi xam nga loolu normalul. Mais nous sommes emmerdés par cette eau que toute la saison de pluie on a cette eau même dans nos maisons. Maintenant après la pluie aussi on a cette jarre qui nous empêche même de nous asseoir. On a le paludisme parce que ça c'est plein de microbes, plein de moustiques et c'est la source de beaucoup de palu. Et on a ça plus de 2 semaines maintenant que les autorités ne font rien pour nous. Ils ne nous regardent même pas, on n'a pas vu le maire, on n'a vu personne ici qui vienne s'occuper de ça. Comme ñun moom amatuñ baaragay moom boole dama yaakaar booleetuñ ci Yeumbeul bi quoi vraiment booleetuñ ci Yeumbeul bi parce que lii dépp ba mu nekkee fii ba léegi ñu ngi woote maire yi defuñu si dara ajurut sax woote nañ fa comment dire ajurut woote woo nañ leen képp koo xamante ni yaakaar nañ fi ne war nga ñu dimbali ci ndox mi rek woo nañ la pour nga ñëw dimbali ci ndox mi mais toujours amuñu benn solution. Enan Chine bi ñu koy liggéey dafa fekk maa ngi feebar mais lii waxoon naa leen ko parce que problème bii nii bon man ouvrier la bi ñu koy liggéey xam naa ni lii bu ñu ko defee du baax te waxoon naa leen ko aussi le sous-préfet aussi ñëw nañ fi waa Enan Chine waxoon nañ dañ changer regard yi maintes reprises mais defuñu ko waaw donc yooyu yëpp problème la yoo xam ni wax dëgg yàlla am na fi parce que ay travaux yu mel ni su amee ci zone dañ ci war a associer zone bi surtout que bu fekkee ni zone boobu am na ay acteurs yoo xam ni c'est des acteurs yoo xam ne ay ouvriers lañu donc war nañ leen ci mën a associer ba telle sorte que bu ëllëgee aussi ñoom ñu gis ci seen bopp. donc loolu vraiment problème la boo xam ni man c'est un cri de cœur pour man ndax bi dama leen ko waxoon naa ne lii dina am donc su ma leen waxee ne woon ni lii dina am lii am donc ça m'a fait très mal ñun ñooy dem ubbi regard yi parce que benn regard moo nekk foofu juste te emplacement bi baaxul ensuite que dafa axe bi mu nekk dafa nekk ci axe boo xam ni bas fond la léegi nag suuf seeg yooyu donc lépp day ñëwaat donc suuf soosu day dugg ci biir ci canaux yi donc loolu moo bokk na ci li koy bloqué ak mbalit yi nga xam ni bon jigéen ñi seen ndox yi moom lañ fiy tuur donc vraiment c'est un cri de cœur aussi autorités yi ñëw ñu régler problème yi une bonne fois pour toutes ci de nekk ci jàmm